asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Daaru Salaam di teg nuyu bi ci loxo président Mbaye mu joxal ma ko waa Daaru Salaam yëpp di nuyu aussi ñu àndal ñëw fii. may remercier président bi nga xam ne moom moo am initiative bi def ko parce que même bu dul koor joxe lekk dafa baax loolu yàlla lum la ciy fay imaam jigéen xam na si dara mënuma ci sori xanaa rek di ko sant di ko gërëm di ko wax bu mu bàyyi même bu dul koor dimbali nit ñi dafa baax ak vu que ni dëkk bi ni mu demee fan yi nga xam ne ñi amoon ñëpp a ngi tàllal seen loxo demeewul noonu kon ñu jàppalante loolu décision bu rafet la ñu ko ci encouragé bu baax di ko ci sant di ko ci gërëm di remercier Mbenda aussi ak coono bi nga xam ne daj na ko ci yàlla moo koy fayal boppam malgré def na ko ndax mouvement bi mais yàlla moo koy fayal boppam loolu laa ciy wax ci côté boobu. xanaa jàpp ci gis keneen ku dul Mbaye sax kuy def lu baax moom dañ koy jàppale kuy def lu baax moom jigéen dafa war a takk ndigam jàppale ko ku ko deful sax mën nga takk sa ndig ñëw soññ ko mu def ci tànk yu mel noonu. lu baax moom kenn du ci découragé kenn dañ ko ci encouragé di encouragé jigéen ñi nga xam ne aussi xëy na bëgg nañu mais gisuñu ku leen tàllal loxo pour ñu def ko donc ñi am occasion bi ñu góorgóorlu ñu amul aussi yàlla dajale leen ku leen jàppale bañ mun di ko def parce que lu baax la. bien sûr jeexagul d'après li président Mbaye wax jeexagul parce que am na yeneen kii yuy ñëw yeneen jour am na maa ngi dégg yeneen quartier yu nar a am. donc te yëpp waaw te ñeemale ko rek ci Kër Massar Nord bi donc lu baax moom day law pourquoi pas ñaam ko mu dem ba national mouvement bi am fépp. waaw salaamaaleykum mbooloo mi yëpp maa leen ziar di nuyu waa Daaru Salaam bu baax nekk quartier bu nekk ci biir Boune ba pare nekk quartier bu mag quartier historique waaye di jël ci nuyoo bi El Hadj Ndiaye bi nga xam ne tey mooy suñu coordonnateur au niveau de Boune. di nuyu soxna Mbenda mi nga xam ne mooy madame la coordonnatrice gérel ñu Boune yëpp macha allah tamit rafetlu nañ tamit accueil bi rafetlu nañ dalal bi vraiment ñi ngi kontaan bu baax ci turu mouvement teewal askan wi yëpp ñi ngi kontaan bu baax. waaw lu ma gis moom mooy dafa ala daw mi parce que vraiment boo xoolee ndogu bi rek c'est classique dafa rafet ba pare kilifa yi ñu fi fekk mu nekk ay kilifa yoo xam ne ay kilifa diine lañ. sa boo dégloo seen i kàddu da ngay xam ne ñii mag yu ba mag maanaam li ñu doon wax projet toppatoo mag ñii ñoo jaral lëkkalool pour ñu mën leen toppatoo bu baax a baax. mouvement bi yëpp la rek waa mouvement bi rek sincèrement waa mouvement bi ñoom ñoo ñuy jàppale ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw ak tamit kilifa yi nga xam dañ cee bokk parce que tam mouvement bi xëy na ñi ñuy gis ci kaw nii rek du mouvement bi. mais am na ñeneen ñoo xam ni ñoo nekk suñu ginnaaw nekk suñuy kilifa ci mel na suñu parrain national Père Atepa Goudiaby ci mel na suñu président d'honneur Aly Ngouille Ndiaye ak suñu yaay yoo xam ne mooy madame la marraine di Nicole Gakou ñoo ñëpp ñi ngi jàpp daal ak ñëpp ku lim da ngay juum je pense que kilifa yu bëri daal ñu ngi ci dans le département et au niveau national ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. waaw xam nga tey dañ ni xale su loxoom setee war na mën a bokk ak mag. te il paraît que suñuy loxo setul wi ci weex mais xaw na set tuuti ku mel na imam Ndiéguène mu nekk suñu kilifa nekk suñu sëriñ nekk suñu oustaz en même temps mu nekk président des jeunes imams au niveau national ak sëriñ daara yi kon bu bokkee ci kuréel gu mel nii daf ci ñëw uniquement pour jàppale kuréel bi pour jéem a xool naka la ñuy orienté ci côté diine moo tax suñu maman Kadia Niass moom musul découragé fu muy taw muy naaj mi ngi suñu ginnaaw mi ngi ànd ak ñun. waaw xanaa di waxaat rek di woowaat waa Sénégal yëpp bu ma nee Kër Massar sax day tuuti mais comme mouvement bi c'est mouvement national maa ngi woo Sénégalais yëpp pour que ñu gën a futeeku nangoo liggéey doon ànd nekk benn jàppalante parce que réew mi toll na foo xam ne nii liggéey rek moom mooy tax mu jëm kanam liggéey bi nag. buñ koy wax moom mooy à la base parce que tey lu gouvernement mën a liggéey te base bi organisé wuñ tamit du sotti ñun nag mouvement de contribution lañ lépp loo xam ne nii askan wi war na ko def te muy jugee ci nguur gi war a jëm ci askan wi ñun danañ fexe ba jëli ko indil ko askan wi mais na askan wi tamit xam ne tamit ñoom ñooy Sénégal c'est Sénégal tamit loolu lu ñu bokk la te ñun ñëpp war nañ ci jàpp surtout ndaw ñi
maa ngi woo ndaw ñi bu baax a baax ñu ñëw accompagner ñu ci mouvement social bi nekk mouvement développement boo xam ne dafa jóg pour indi beneen Sénégal bu bees beneen Sénégal boo xam ne nii ku la ci fekk du la yedd waaye daf lay gën a encourager. ndax ci lii rek nga yem. boo xoolee 2011 ba tey ñu ngi def ay activités kon je pense que koor gi nii dafa nekk benn mbir boo xam ni dafa bokk ci ñun mais bu koor gi jàllee incha allahu rabbi dañuy dem ci dugg ci quartier yi nga xam ni kilifa ya fa nekk amuñu salle de bain wala douche yi karle wuñ ko yooyu ñu karle ko mag bu ñu fekk nga feebar sa kër ñu jéem la fexe nan lañ lay yóbboo hôpital wala ñu faj la ci sa biir kër yooyu yëpp bokk na suñu programme jigéen ñi tam dooleel leen tamit may leen doole may leen formation jàppale leen ci ay financement ba nga xam ne ñoom danañ mën a am seen autonomie parce que jigéen tamit moom moo yore réew sa jigéen moom moo jur ki nga xam ne tey moom moo jiite réew mi kon daara yi tamit bokk nañ suñu projet ndaxte bu koor gi jàllee incha allahu rabbi bëgg nañ wër daara yi nekk ci département bi yëpp incha allahu rabbi jàppale leen bu baax a baax incha allah. waaw ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sama ginnaaw yëpp ku lim jum parce que macha allah dañoo xaw a bari di xamal ne rek organisation bi nañ gën a góorgóorlu gën a gëm suñu bopp. gën a xam ne yàlla ci boppam ñun la ñuy liggéeyal kuy liggéeyal yàlla nag di nga dégg lu nekk di nga gis lu nekk kon muñ il faut ñu jiital ci muñ parce que yàlla ci boppam moom way muñ bi la àndal kon képp koo xam ne daf ci gis loo xam ne nii peut-être neexu la nga muñ ko parce que yonent bi moom moo ñu gën fopp te lu nekk daj na ko lu nekk gis na ko ñun nag ci mission yonent bi la ñuy dox ndaxte xayrukum xaadimul aqwaami ki gën ci nit ñi mooy ki nekk ci service doomu aadama yi loolu mooy mouvement teewal askan wi di ci woo ñëpp xam ne jaamu yàlla la nekkul leneen jaamu yàlla la waaye nag bëgg a defar suñu dëkk la tamit ko defee maa ngi gërëm waa Bun di gërëm waa Kër Massar di sant bu baax waa mouvement bi yëpp di ko dalee ci imam ak ñi ba ci suuf ñi ngi ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di leen wax ni rendez-vous bi moom mooy incha allahu rabbi le 15 monument Serigne Babacar Sy fële ca wetu mairie ba buñ ca jógee mu nekk sa dimanche le 16 incha allahu rabbi le 23 beneen dimanche bi mi ngi amee zone de recasement foofu ndogu caravane la suñ ca jógee nag incha allahu rabbi kër sëñ Aydara Mbàkke lañ bëgg a tëjee ci laylatul xadre bi incha allahu rabbi nga xam ni ñu ngi ciy invité Kër Massar gi yëpp pour ñu ñëw accompagner ñu jàppale ñu ci journée boobu noonu bu defee asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu merci.